ndaje bi dama di candidate ci liste benn bokk yaakaar ma dëkk Saare Dieu nekk responsable des femmes am ay xale ak ay jigéen sama gan ñu ne ñoom dañoo bëgg def mitin xale yi ñoo bëgg mitin man bëgguma mitin man li ma gëm mooy bu ma commencé ba léegi mooy porte à porte mooy dugg ci nit ñi wax ak nit ñi def leen nii dem na ne ku la bëgg nga wax ak moom ku la bëggul la fexe ñu bëgg leen ma convaincre bopp ñu ne man wallaay ñu ñu waxtaanee ñoom wax leen ne parce que niñ comprendre bu ñu ne carte yi ci benn place rek lañu di ñàkkati benn place yi ñu ne insécurité ko ko war a jëm carte alors que du loolu man dem naa 15 ans moom gis naa ma carte yoo xam ne waa carte yi par exemple place tey man teg naa ko koo xamante ne chaque jour dana dem ci commission ko seet bu gisee carte ñu wax ñu xam day dem ñu jëli woyu ba ma mëtu ñu ma jël sa ñu ne la ko sa rek yëpp même jour donc il faut que ñu wax nit ñi ñu dégg ne parce que mitin day indi woor suñu ñëwee ñu wax leen ne bu fi nga inscrire rek c'est pas évident que sa carte génne foofu mun naa mu dégg inscrire sa rek sa carte dem génn 15 ans léegi nag ñu ñoo mën a jël ñu mën a jël suñu oto di caravane di jël suñu oto di campagne ñu ngi leen jëlee ci ñoo dem ci commission yi seet ki ñu fa xam mais carte bi fii la nekk te jëli woon ci ñu dem jëli laa nekk nga dem jëli seen carte. waaye dañ ko ñaan préfet bi ndax préfet bu baax. ci 15 ans de la si 8 mars bi dafa ñu may ne participation mooy ne damay may jigéen rek may inscrire jour boobu ñu inscrire 1269 fa. may nañu ko mu may tamit jeunes yi bi ñu caravane mu may ne jeunes yi rek ñu inscrire ñu tamit inscrire 800 personnes jeunes ça veut dire que suñu ko ñaanee woon loolu dafay yombalal commission bi parce que commission bi tamit quartier des ba rek gënagul yàlla donc ñu ak ray ak membre commissaire dañ mën a dégg xam naa ne pour quartier pour la jëlee foofu ndax quartier des ba arrangé wu quartier bu produire bu ñu produire tey rek xamal ne bu génnee tey rek ci wan nga rek ñu ko pour yi quartier bu pare tey bu fa naan mais man gis ma kooku ne opposition la man gis ma opposition kooku day yomb ci man ndax comme li ñuy wax rek maa moom bokk ñu benn place bi ñu war a boxe maa moom bokk ñu catégorie ndax ku def say kuréel ba pare boo ñëwaate di ñaanal ba askan boo mën a ñu may def na ci ak ñaar. te ci biir loolu gis nañ ne gox bi nga nekk am na bëri na jafe-jafe ñàkkum ndox yi yoon yi bu nawet bi nga foog ne ne tamit du doon li nga xam ne ne ñoom mën nañ ci sukkandiku. ndax buñ ciy sukkandiku gisuma keneen ku ñu tane ndax ki fi nekkoon def na fukki ak ñaar bu leen yombalul lu ñu yor ba mu nekkee ci pouvoir mu nekkee opposition bu leen ko mën a te yaakaar naa ne ñun bi ñu fi ñëw ak léegi am na luñ fi def des am na yoon yu ñu fi def jot def nañ bu doom def nañu te sa buti na ko te dinañ ko continuer bu neexee yaa tey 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 rek fi ma war a jigéen sotti naa fa xeeb defaral leen foofu te ci kanam ñu ma koy laaj suba bu neexee yàlla dinaa jëliwaat charge su xeeb dem sunal leen ko foofu te sama propre mooy saa yi ma amee ñëgu ñaari gaar ñaari oto ñëgu ñetti oto jàpp naa ne daal li ma liggéey li ñu liggéey ñun ñëpp ensemble jàpp naa ne téeméer boo jot rek juróom-ñetti fukki war nañ ko mën a ci Tamba parce que man gis ma fi opposition bu taxaw suñu kanam boo xamante ne war nañ ko ragal ci li may ragal mooy opposition bi may wax toujours. si élection législative lañ nekk te tabb nañ ñu war a tabb ba pare kooku dañuy doole rek bu boobaa day xam parce que dañ daan wax meeting kii meeting tey ñu nga fay fekk bu subaa kee meeting ak ñooñ nga fay fekk mais bu ñu defee ñaari meeting ci gox ci benn fan benn jour dinañ xam ñan ñoo fi nekk ci seen ko suñ ko boole rek parce que Saare Dieu dafa yaatu nii ay jéego yi lay man daan ko man xam naa ne def nañ jéego dimbal nañu askan ndax ni bu nag ñu daan jóge ba si de saa boobu forage ak yëpp dem ba Thierno Souleymane léegi bu ñu leen tase ñi bokk fee mun nañ leen fee ñu nekk fa ñu askan bi lañ facilité lañ yombal rek moo tax waaw yaakaar naa ne.